ñoo defal te defantuwul te baay bi mu defee ci ñun dafa mat sëkk nañu góorgóorlu ñu bàyyi defantu xam ngeen ne xajuñu fii xadara sax xajuñu fii kon nañu góorgóorlu man ku ma ne nañ def nii rek ma ne def leen loolu xam nga lu ma ci bañ yërëm mbooloo mi ci dépense joxe loolu rek laa cee bañ waaye nag kenn ku nekk bu wéetee rek yëg lu ko bàyyi defal rek war ngeen yéene bàyyi lu ne mbooloo mi xajuñ fi kon su suñ programme jotatee ngeen xam ne suñ programme bàyyi kese la bàyyi kese la de leen jël seen bët yi ngeen teg ko li tolloog bàyyi loolu laa leen di wax man biñ fii ñëw sax maa leen gën a xam ne ñun xajuñ fi ñëpp a ngi toog si biti ñu lañ toog taxaw koñ bële ñun ñëpp xajuñu woon fii buñ ko baasoon kon beneen yoon nañ essayé di ko def ci photo baay bi ci biti waaw nañ essayé di ko def foofu comme buñ baaree kaw tali bi ñu mbambuñu léegi koñ ba ñu ngi fa jàll ay xeer lal fa ay mbaar waaw tali bi kay photo baay bi moom dégg nga sunu are yàlla sunu are yàlla kay waaw nañ ko fay def dama bëgg ngeen xam ne dégg nga ñun Cheikh Tidiane moo ñu waxloo ci baay daf ne yàllay dëy jàmm bi boppam ci kaw baay yebal la mu ne képp ku dëy yiw wi dañ see war a wax ñu ne ko Cheikh Tidiane lu tax mu ne pour nit ñi ñëw jëriñu ci mu ne loolu mooy quintessence bi te mooy objectif bi mooy li ñu am tey Tidiane lu buy rëy li ñu bàyyi jox ndax Mouhamadul Hafiz nee na wirdub Tidiane soxla wuñ ci lu dul xeeñcu xaqiqal muhammadiya waaye Ibou Diouf dafa ñëw ne mburu duñ ko lakkee foon rek xaw ma xeeñcu rek mburu mi ci boppam billaay xoolal fi Ibou Diouf wax waaw dëgg la mburu waaw waaw xam nga loolu mooy lan soxla si mooy ngay jël wird Tidiane ndax barkeb tariqa bi xamoo leen ne adduna bi ba Cheikh Ibrahima Niass woowee te la góorgóorlu jeex maa ngi lire benn lettre bëri na sax ci internet bi waaja doon tëju xalwaam yu rëy yi di jàng salatul fatiha Cheikh Tidiane yi daf ko bind lettre ne ko dama lay laayee biir la ngay ut joxe nañ ko la ngay ut joxe nañ ko iñaanewu ma la nag dama laa bëgg a laayee biir rek la ñuy ut joxe nañ ko ci joxe yu njëkk ya loolu la ko Cheikh Tidiane bind lettre si loxo Cheikh Tidiane lettre bi sax tasaaroo na ci internet bi mu ne ko bu fekkee ne nag déggal nga ma garantil naa la ci buntu salatul fatiha yi li nga yu bëri yi ngay jàng wax ma loo bëgg ma garanti la ci salatul fatiha yu bëri yi nga jàng gum la ngay ut joxe nañ ko sa azal allahu akbar mu ne ko lam yabqaa dara desul illa rida wa taslim dara deseetul ci àdduna bi lu dul nangoo joxe sa bopp loolu la ko Cheikh Tidiane waxoon gis nga ba Saalum bi ñëwee dara desatul ci yoonu góor yàlla yi lu dul nangoo joxe sa bopp loolu rek a fi des góorgóorlu sax moo jeex ci tariqa bi ndigal rek a fi des bés bu nekk ma wax leen ko laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmanu wa qaala sawaban yàlla ji moom kenn du ci wax lu dul bàyyi jox la ci ndigal ku ci wax ku dul bàyyi ci comédie nga ne damaa toog Faas ci xabru Cheikh Tidiane bi bu ñëwee rek jàng salatul fatiha bu ñëwee rek jàng salatul fatiha bu ñëwee rek jàng salatul fatiha damaa toog fajar ñu julli ba pare mu commencé waxtaan di wax ci kaw zaawi bi di fees ba fees jël bi ma paree rek ñaari pas kenn ki am na presque 60 et quelques années kenn ki am na presque 70 ans maa ngi dox ci marché bi lu ma dem bay bëgg a jënd rek mu génne euro fay ndekete fu ma dugg bëgg a jënd rek ñoom ñu ngi ma toog génne euro fay
mu ne waa ñi ñoom ay rawaxaan lañ wala ay xuddaam lañ wala nit kel biñ jullee ba pare rek ñu ne ma sant bi Ñas ma ne ko waaw moo ma gënal Njaay ma ne ko waaw dégg nga ma ne ko waaw mu ne ma dama lay wax honnêtement ay pas français lañ fu ma déggee Cheikh Tidiane bu ma yëg su ma leerloo ko doon waxtaan rek taalibe Baay mu ne man diw moo ma jox wird 45 ans maa ngi wird Tidiane 45 ans maa ngi wird Tidiane keneen ki ne ma ne diw moo ma jox wird Tidiane lu ëpp 30 et quelques années maa ngi wird Tidiane mu ne waaye bu ma déggee Cheikh Tidiane bu ma yëg rek taalibe Baay waxtaan mu ne dañoo bëggoon jaayanteeg yow fii Paris lañ jóge at mu jot ñu ñëw fi waaye li ñu yëg tey paa bi ne ma sës naa ma sóob leen foofu waaw àgg nañ ñibbi nañ Paris àgg nañ àgg nañ ci benn booy bu ndaw boo xamante ne si yoon bi la leen def rek yóbbaale leen ñoom ñeent fukki at ñu ngi ci yoon bi benn booy bu ndaw nekk ci lu ko neex doxee nu ko neexee rek waa ji dab ko rek ne ko quand tu veux où tu veux comme tu veux damaa bëgg léegoo-léeg ñu xam li ñu bàyyi defal àgg nañ am na fi koo xamante ne yaayam a ngi ci xadara bi 79 la jël wérdu Tijaan xaw ma 78 bi doomam yi tarbiya coow lu ne wax na ko ma ne ko seen yaay dana ñëw damaa xëy benn rek maire bi ñëw ne day yees lu si jël ma ne ko waa yaa ngi wérdi di lan nga def mu ne damay yees lu si jëlaale tarbiya ma jox ko sóob ko dafa wérdi une semaine ñëw ne musuma wérdi salaatul fatiha mu ne diw fii Dakar moo ma jox 78 wérdi Tijaan papa xale yi laa àndoon mu ne waaye maa ngi doog a yëg tarixa Tijaan maa ngi doog a yëg salaatul fatiha ma ne ko continuer bi mu tarbiya ba pare dafa ñëw ne ma musuma doon jullit moo ko wax de musuma julli la ma wax am na ci keneen koo xam ne dafa ñëw taxaw ma laaj ko ana yàlla mu ne ma ana lu dul yàlla mu bàyyi ko mu dem ma ne ko waaye tontoo gooma ma ne ko tontoo gooma ñu dem ba ci kanam mu xëy benn jour dugg ci kër gi ma xam ne maire bi soppeeku na ma ne ko ana yàlla mu ne wax dëgg yàlla Njaay am naa lu ma yëg de waaye jullit du wax loolu de wax dëgg Njaay am naa lu ma yëg nag waaye jullit du wax loolu ma ne ko waa ma taal ko loxo ne waa demal ba xam lu jullit wax nga indil mu dem rek ba ci yàgg mu ñëw rek ma gis maire bi kaalawul tegul musóor si boppam jullit dina def bopp neen si mbedd bi ma xam ne jege na ma ne ko maire moom sa kaala gi mu ne laaj ma Seeku zaman bi tarbiya wat ma bakkan ba may no bakkan bu dee dafay feebar Seydi Barhama aade war nay gërëm ku ko tey di doy xool asamaan Allah ku bar gaay gëm leen Seydi Barhama nas yéen a xamul waaye suñu roo yi xamee nañ la bàyyi ma tentoon ma yow la Seydi Barhama xam ngeen ne woy yi jógewul ci xel booy jàng Jawharatul Kamal xam ne lii xel tëggul wax ji اللهم صل على سيدنا mais lii xel tëggul lii du dégg arab xadiisu ruux la lil arwaax yasri jàng leen Jawharatul Kamal ne ko ñëpp jàng
ونورك الله الذي خلقت به اللهم صل وسلم على عين حق التي تنجلى بنا وحسن عقائد اللهم صل وسلم dafa am lu mu leen bëgg a fàttalil rek waaw Baye Niass université Niamey dañoo mës a bind recteur université bi dafa mës a bind xëy rek bind benn def benn sortie bu mag ci rajo Niamey ak ci affaire bi dem ba fu ne ci àdduna bi ñu ne Cheikh Ibrahima Niass bàyyi na tariqa Tijaan xam nga bi ko bàyyi di tontu lan la ko wax ndax nit dina bàyyi njub mu ne ndax njub nit dina ko bàyyi ndax nit dina bàyyi dëgg li ngeen doon jàng nii mooy dëgg léegi bi ngeen koy jàng dégg ngeen ndax lii est-ce que xel moom moo tëgg lii lii biñ koy indi jaarul si xel ci pay yàlla bi lay jóge wàcc ci xaqiqal muhammadiya jibril sax indiwu xanaa xamoo jawtul kamal moom la yàlla di wax ci alquran fa zakkirhum bi ayaamillahi loolu mooy jawtul kamal fàttalil gaay yàlla yi bési yàlla yi mooy bés bi yàlla feeñalee turam wi ak meloom wi ak jëmmam wi jeex na loolu mooy jawtul kamal لا إله إلا الله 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 moo tax Baye Niass wax ne Serigne Aliou Cissé xanaa nit ñi xamul ne ma laa ilaha illallah mooy sëriñ loolu la Baye wax daf ne Serigne Aliou Cissé xanaa nit ñi xamuñ ne laa ilaha illallah mooy sama mboor man sama secret mooy laa daf ne Baye daf ne Serigne Aliou Cissé xanaa nit ñi xamuñ ne laa ilaha illallah dafa bëgg wax ne xanaa nit ñi xamuñ ne man maa moom laa ilaha maa ngi ñëw moo tax benn waay dafa ma sa fekk ci kaw tali bi maa ngi ñëw benn waay dafa ma fekk ci kaw tali bi ne ma damaa bëgg nga may ma laa ilaha illallah bu set wecc ma ne ko lu tax nga may laaj sama bos te ñëpp di jàng laa ilaha illallah wax ma laa ilaha illallah bu waa kër maam Baye damaa bëgg laa ilaha illallah bu set wecc ma ne ko waaw lu tax nga laaj ma sama bos ñun bi ñuy wax ñëppay wuyu parce que kenn ku nekk day ruuxam mu ngi koy wax ne ko baat bi daan naa ko dégg fan la woon Baye li nekkoon malalu ala la leen indil bu ñuy jàng laa ilaha illallah bi ruu ku nekk mu ngi naan lii daan naa ko dégg fan la woon ndeysaan waaw waaw la illallah La
Yes.